mag dafay bëri muy Eumeu Sène da koy ñaanal waaw. Sakho loo ko wax Sakho. aja ñu dem ci Sakho. waaw dama jooy pour woon Baldé rek di mbay parce que Sëñ Bamba dimanche bi passé nga doon jooy. waaw àdduna noonu la àdduna noonu la yàlla buy defar mel ni muy yàq ñoom sumay njaboot lañu ñoom sumay njaboot lañu kii papaam fu mu mës a dem daf may yóbbaale papaam man la bëggoon ci bëre papaay Awa man la bëggoon kon bu ñëwee di def lii ci làmb sama fierté la. ñu doon ci Sakho ne dafa bëree waale ak Ama Baldé. waaw da koy bëre waale parce que xañu ci gàcce yaa ngi dégg wabil waalidayni ihsaana la yàlla wax rafetal leen jëmale seen ñaari waajur te boobu ba léegi mu ngi rafet yàlla def jàmm. aja Pokola maa ngi lay nuyu. tey ngay indi ki nga xam ne moom mooy Sakho est-ce que amaale woon pression ndax combat bi dégg nañ ñu ne Sakho waru ko naru ko bëre la ko feebar. waaw dëgg la mais nag man xalaat yi ma am quoi. waaw loolu moom garaaw daal loolu dossier. tey ñu bëree ñu xam ne village day passé ngeen ñu doon Ama daan tey ñu bëree tey. waaw non moo lay doon ni moom xam nga rek Ama Baldé moom ala kulli aal bu yàlla jëlu ba xam ne day doon quoi. incha allah billahi wallahi taala billahi day doon quoi. ñaanal Eumeu Sène